auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. gannaaw ba ñu leen nuyoo di leen ziar di rafetlu bu baax ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun jamono bu nekk, naka noonu di dalal ñi nga xam ne gan lañ ci chaîne bi di leen wax ngeen dal jàmm, mais aussi di wéy di abonné ak di yaatal vidéo yi ba mu àgg ci yi nga xam ne mën nañ koo jariñoo. képp koo xam ne yaa nga ne ba accès ci moom dana ko jariñoo ngeen yónnee ko ndax loolu rek mooy doon sunu mbébét mooy ñëpp jariñu ci. bokk na ci li ñuy dimbali nag ngir vidéo yi man di yaatu ba ñëpp jariñu ci mooy ginnaaw bi ngeen ko partagé ngeen aimé vidéo bi, mais aussi commentaire ngir ñëpp man cee jot. di la fàttali yow mi nga xam ne leçon yi daf la raw, boo xoolee ci suufu description bi di nga gis lien yi, mais aussi beral nañ ko playlist boppam pour mu gën a yomb ngir nga mën koo jàng tàmbalee ko ci leçon bi njëkk ba ci leçon bi nga xam ne moo mujj. di leen fàttali tamit leçon yi nga xam ne jot na fee jàll buñ koy jàng ñu koy bind ci ay kaye, mais aussi di def exercice yi ndax loolu dinañu jàppale ci njàng mi gën a dëgër gën a mokk ba bu programme bi jeexee kenn ku nekk di nga mën a lire te doo am benn jafe-jafe. bala ñuy dugg ci leçon bi dañ leen di fàttali képp koo xam ne abonné go woon nga abonné, képp koo xam ne gan nga ci chaîne bi nga abonné, mais aussi partager vidéo yi ngir ñëpp mën cee jariñu. waaye aussi di sant bu baax ñi nga xam ne jamono bu nekk ñu ngi ñuy encouragé ak tamit di dooleel chaîne bi bu baax a baax. gis nañ message yi, gis nañ it seen taxawaay ci mbir mi, ñu ngi leen di sant bu baax, jërë ngeen jëf. sunu leçon tey bi nag dafay laaj topp ak seetantal bu baax a baax. nuru na lu jafe mais jafewul. bu jafewul ci ki nga xam ne toppoon nañu bu baax, daan suivre leçon yi, daan ko bàyyi xel bu baax li ñuy wax. ndax bari na ci loo xam ne leeraloon nañ ko ci leçon yi nga xam ne jàlloon na, kon képp koo xam ne daan nga ñu topp di bàyyi xel li ñuy wax bu baax a baax, leçon bi mën naa bañ a jafe ci yow. waaye koo xam ne nag topp gi desoon na, mën naa ne du ñàkk nga bàyyi xel li ci ginnaaw ngir mën a comprendre dëgg-dëgg leçon tay bi. boo xoolee leçon tay bi nag li muy jàngale mooy lettres yi, mooy xuruuf yi nan la ñuy mel buñ nekkee ci commencement baat bi ak buñ nekkee ci digg baat bi ak buñ nekkee ci mujj baat bi. ndax da cay am lettre yoo xam ne dafay changer, maanaam forme bi shakl bi ni muy mel dafay changer bu nekkee ci commencement bi ak bu nekkee ci digg bi ak bu nekkee it ci mujj bi. am lettre yoo xam ne ñoom dañuy mën a taqaloo ak yeneeni lettre ci commencement bi, mais duñ mën a taqaloo ak yeneeni lettre ci digg bi. am yoo xam ne dañuy mën a taqaloo ak yeneeni lettre ci digg bi te duñ mën a taqaloo ak yeneeni lettre ci mujj bi. am yoo xam ne buñ dikkee ba ci mujj bi danañ mën a taqaloo ak yeneeni lettre. loolu lépp après bu ngeen ko seetloo ci biir leçon bi di ngeen ko comprendre bu baax a baax. kon tey daal loolu mooy sunu leçon bi, mooy lettre bi yan forme lay amee, maanaam yan forme lay dikkee, yan melokaan lay dikkee, ngir foo ko gis nga mën koo xàmmee. ngir leçon bi bu jàllee danañ dugg ci lecture bi, maanaam ci boole bi, commencé di boole xuruuf yi di ko lire. leçon bi mooy bi nga xam ne bu jàllee lecture bi moo ciy tege, kon ñu teewlu ko bu baax a baax ngir buñ dikkee ci lecture bi ñu bañ a am benn jafe-jafe. kon ñu tàmbali ko, bismillah. xaraf bi ñuy njëkkee nag wala lettre bi ñuy njëkkee mooy hamza. hamza nag boo ko déggee benn alif la boo xam ne dañoo teg benn bopp ci kawam wala ñu teg benn bopp ci suufam, wala ñu teg wala sax léegi-léegi jëmmi alif bi mën naa bañ a ñëw mais bopp bi rek ñëw. mooy ni ngeen koy gisee, boo gisee lettre bi hamza bi ci kaw, alif bi dafa ñëw, bopp bi tege ci kawam, mais boo xoolee ci suuf nii bopp bi rek moo ñëw mais alif bi ñëwut. léegi nag léegi-léegi aussi jëmmi bopp bi day ñëw tege ci kaw waaw. loolu dinañ xam fan lay ñëwee ci buñ duggee ci biir lecture bi. mais aussi léegi-léegi dina ñëw tege ci kaw genre yaa. léeg-léeg dina ñëw tege ci kaw genre yaa. léeg-léeg mu ñëw moom bopp bi moom kase daal di ànd. léeg-léeg mu ñëw ànd ak alif bi. boo xoolee gis nga forme yi yëpp ñëwee na ci te pourtant benn lettre bi la. léegi nag li tax lecture bi di changer mooy masque bi ciy tege. li tax aussi forme bi di changer mooy nim mel di changer mooy fi mu ñëwee ak fi mu positionné, maanaam ndax dafa nekk ci digg baat bi, mooy ci digg phrase bi, wala dafa nekk ci commencement bi, wala dafa nekk ci mujj bi, wala bi mu fi nekkee aussi lan la àndal. loolu mooy waral muy changer. loolu nag
pour nga comprendre ko faaw ñu dugg ci biir lecture bi nga yàgg lire di ko yàgg seetlu bu yàggee nga xàmmee ko bu baax a baax waaye fii li ngay xàmmee mooy ndekete Hamza dina ñëw ci forme yi yëpp yi nga gis ni yëpp ñu bulal ko mooy lettre yi nga xam ne dañ koo def mu bula yooyu yëpp boo xoolee benn lettre bi la mais nag dafa ñëw ci façon yu wuute. léegi boo seetloo di nga gis ne Hamza bi ñëw na ànd ak alif bi mais nag doone dafa ñëw ànd ak alif Hamza rek nga koy woowee Hamza moo nekk nii nekkaat nii mais aussi mu ñëwaat ci beneen forme boo xam ne dafa mel ne lu dikki rek tege ci kaw noonu mais ànd ak ab lettre boo xam ne dafa am lu ko mujj moo nekk nii nga gisaat it feneen foo xam ne jëmmi Hamza bi am na lu ko jiitu mooy nekk na ci digg baat bi am na lu ko jiitu lan moo ko jiitu mooy laam bi ngay gis laam gi moo ko jiitu mooy li nga xam ne moo nekk ci njëkk moom lañ njëkk a bind waaye jëmmi Hamza bi moo nekk nii daal di bëla moo nekk nii ngay gis fii loxo bi tege léegi nag kon foofu ñëw na ci forme boobu ba tey mi ngi ñëw ci forme alif bu ànd ak bopp bi waaye bopp bi nekk ci suuf boo xoolee yële ci kaw bopp bi am na fu mu nekkee ci suuf am na fu mu nekkee ci kaw mais fii bopp bi ci suuf la nekkee mu ñëwaat aussi ci beneen forme bi ñëwaat mooy bi nga xam ne dafa mel ne lu ànd ak yaa mais yaa bi nag tomb yi ci suuf du ñëw tomb yi daan nekk ci suuf du ñëw mais Hamza bi day dikk ñu bind yaa bi teg ko ci kawam mu dikkaat ci beneen forme mooy forme bi nga xam ne ñëwoon na ci ca bu njëkk mais nag forme bii tey alif bale na le dafa dikk moom kese beru ñu jël bopp bi teg ko ci moo xam ci kaw wala ci suuf mais bii alif bi dafa am lu mu taqalool léegi ñu jëlaat ba tey bopp Hamza bi teg ko ci kaw alif bi nga gis forme bii mu ñëwee nii ak forme bu bale mu ñëwoon ca kaw bokkuñ mais aussi ñëw na ci beneen façon mooy bii nga xam ne genre waaw lañ bind dañoo bind benn waaw jël Hamza bi teg ko ci kawam léegi loolu su amee Hamza nga koy jàppee dootoo ko jàppee waaw gi dootul exister lan moo koy dàq waaye Hamza bi moo dàq waaw gi mooy dañoo jël waaw jël Hamza bi teg ko ci kawam mooy nii ngeen ko gisee ñu def ko couleur bu bleu waaye ñëw na ci beneen forme mooy ban mooy bi nga xam ne alif bi du ñëw yaa bi aussi du ñëw waaw bi aussi du ñëw waaye lan mooy ñëw bopp bi kase mooy ñëw mooy ban mooy lettre bu mujj bi ngay gis loxo bi tege ci nga gis ne moom ñëw na ci forme boobu. lettre bi ci tege mooy alif nag ak Hamza nuroo nañ waaye bokkuñu li leen wutale mooy alif mën naa ñëw te duñ ko maas waaye Hamza fu mu ñëwee war nañ koo maas lan moo lay xamal loolu mooy alif en général bu ñëwee dafay jàppale benn lettre wala dafay jàppale benn masque bu fekkee ci commencement baat bi la ñëw en général baat boobu noonu wala masque boobu noonu nekk ci commencement baat bi dafa doon masque boo xam ne moom kase bu fa nekkee duñ ko mën a tudd léegi ngir ñu mën koo tudd dañuy indi alif boobu ngir jàppale ko ngir mën a tudd baat boobu noonu loolu it dana leer ci biir lecture bi wala it mu ñëw doon loo xam ne dafay xëcc ndax jàngaloon nañ ko bi ñuy xëcc masque yat ci kaw yi alif lañ indi woon kon aussi loolu boo ko bëggee comprendre da ngay dellu ci vidéo yi nga xam ne defoon nañ ko ci ginnaaw di nga comprendre liñ lay wax bu baax a baax kon boo seetloo fii alif ñëw na ci commencement baat bi mel na mu war a mel waaye it ñëw na ci digg baat bi daal di dafa changé waaye bi mu ñëwee ci digg baat bi nag lan la fiy jariñ mooy day xëcc lay def mu ñëwaay ci mujj baat bi mu ñëwee ci mujj baat bi aussi dafa changé lan la yor forme yaa la yor mais amul ñaari tomb ci suuf kon loolu moo ko wuutale ak yaa ba nga xam ne weesu woon nga ko kon pour nga xam ne lii alif lañ ci jublu du am yaa ci suuf maanaam du am ñaari tomb buy tegtale na lii yaa la waaye alif la mooy lii ngay gis nii di mel ne yaa alif la ndax dafa xëcc lan la xëcc masque yat ci kaw loolu it dana leer ci biir lecture bi mais aussi alif su fekkee moroomu alifam da koo xëcc exemple Hamza alif xëcc ko mooy amin bi nii ñu ko bindee première
écriture bi boo xoolee amin bi hamza la ak alif bu ko xëcc maanaam dañoo bind hamza alif war koo xëcc ñu war a wax a bi ñu waree wax a nag ñu jël benn alif bi teg benn xëcc ci kawam mooy lii ngay gis nii mu mel ne genre maska yat te du maska yat nga gis ne kon amin bi ak amin bi ñooyam nen luñ koy tuddee. léegi nag alif boobu aussi ñëw na nekk ci mujj baat bi nga gis ne forme bee mu yoroon changé na. lan moo ko changé nee la meloon fii nii la fi mel gis nga nii mu mel ni ci laa ilaha illallah gi gis nga ko forme bi dafa changé kon alif it su nekkee ci njëkk baat bi ci commencement baat bi nii lay mel su nekkee ci digg baat bi aussi nii lay mel waaye su nekkee aussi ci commencement baat bi ba noppi daal di xëcc hamza nii lay mel waaye su fekkente ne si nag xëccul hamza bi maanaam dafa xëcc leneen nii lay mel su fekkente ne si dafa nekk ci mujj bi aussi nii lay mel kon moom alif mën naa dikk amee forme bi mu amee woon mën naa dikk amee forme yaa te mooy comme nii. lettre bi ci tege mooy baa aussi boo xoolee su fekkee dafa nekk ci commencement mot bi maanaam baat bi nga xam ne bind nañ ko baa moo ci jiitu nekk ci kanam su boobaa nii lay mel nii nga gis ne mel na nii melaat nii mais aussi bu fekkee dafa nekk ci fin mot bi maanaam baat biñ bind baa bi moo nekk ci mujj gi nii lay mel nga gis ne dafa am lu taqaloo ci ginnaawam mën naa ñëw aussi it beru ça dépend ci lettre bi ko jiitu waaye nga xam ne bu fekkee dafa mujj ci baat bi mën naa mel nii ak tamit baat bi nga xam ne moo mujj muy bi barakati boo xoolee ñaari baa mi ngi ci bleu foncé bii nii baa la bleu clair bii nii aussi baa la ñaar yëpp baa la nga gis ne kon bi mu tàmbalee lettre bi nii la mel waaye bi mu nekkee ci digg lettre bi nga xam ne dafa am ñaari lettre yu ko séq te ñaari yëpp mu war a taqaloog ñoom nii la mel. lettre bi ci tege aussi mooy jiim su nekkee ci commencement mot bi mën naa mel nii lay mel ndax dafa am lettre buy taqaloog moom ci kanamam bu nekkee ci digg mot bi mën naa mel nii mën naa mel it beneen forme danañ ci ñëw mais aussi bu nekkee ci mujj baat bi mën naa mel nii mën naa mel it aussi forme bi nga xam ne moom la amee woon te mooy nii. lettre bi ci tege mooy daal aussi bu nekkee ci commencement mot bi nii lay mel su nekkee ci digg mot bi nii lay mel su nekkee it ci mujj mot bi nii lay mel. bi ci tege mooy bu nekkee ci commencement mot bi nii lay mel su nekkee ci digg bi it nii lay mel su fekkee dafa nekk ci mujj gi nii lay mel. waaw bu nekkee ci commencement baat bi nii lay mel su fekkee dafa nekk ci digg mot bi mooy baat bi nii lay mel su fekkente ne si dafa nekk aussi ci mujj gi nii lay mel su fekkee dafa nekk ci mujj gi nii lay mel boo xoolee moom mujj gi ak digg bi benn la maanaam benn forme bi lay yore te mooy nii ak nii mënul génn nii boo ko gisee ci digg bi ak ci mujj gi nii lay mel su fekkee dafa nekk ci commencement bi nii lay mel. lettre bi ci tege mooy zaay bu nekkee ci commencement mot bi nii lay mel nekkee ci digg mot bi nii lay mel su fekkee dafa nekk ci fin bi aussi nii lay mel. lettre xaa bu nekkee ci commencement baat bi ci commencement mot bi nii lay mel su fekkee dafa nekk nag ci digg mot bi mën naa mel nii mën naa mel neneen aussi danañ ci ñëw bu fekkee dafa nekk ci fin bi aussi nii lay mel mën naa melit neneen waaye ñu jàpp lii. lettre bi ci tege mooy po bu nekkee ci commencement bi nii lay mel su nekkee ci digg bi nii lay mel su fekkee dafa nekk ci mujj bi aussi nii lay mel. lettre bi ci tege mooy yaa bu nekkee ci commencement bi nii lay mel su fekkee dafa nekk ci digg bi nii lay mel su fekkee dafa nekk ci mujj gi aussi mën naa mel nii. lettre bi ci tege te muy kaaf bu nekkee ci commencement mot bi nii lay mel su fekkee dafa nekk ci digg baat bi wala ci digg mot bi nii lay mel su fekkee aussi dafa nekk ci
fin bi te mooy mujj gi mën naa mel nii waaye it mën naa mel comme nee mu meloon ca bu njëkk ba. bu dee laam bu nekkee ci commencement bi nii lay mel, su nekkee ci digg bi nii lay mel, su nekkee ci fin bi nii lay mel. bu nekkee ci digg bi nag li la koy tàqaleel li la koy xamaleel ak alif mooy moom bu nekkee ci digg bi leneen mën naa taqaloog moom ci kanamam, maanaam ñaari lettre mën nañ koo séq taqaloog moom. waaye bu fekkee alif la lettre bu mujj bi du mën a taqaloog moom même bu fekkente ne si dana ci nekk. bu dee miim bu nekkee ci commencement bi nii lay mel, su fekkee dafa nekk ci digg bi aussi nii lay mel, su nekkee nag ci fin bi te mooy mujj gi nii lay mel. bu dee nuun bu nekkee ci commencement bi nii lay mel, su nekkee ci digg bi nii lay mel, su fekkee dafa nekk ci fin bi aussi nii lay mel. sodd bu nekkee ci commencement moo bi nii lay mel, su fekkee dafa nekk ci digg bi nii lay mel, su fekkee nag dafa nekk ci mujj gi nii lay mel. lettre bi di ayin bu nekkee ci commencement bi nii lay mel, su fekkee dafa nekk ci digg bi nii lay mel, su fekkee dafa nekk aussi ci fin bi nii lay mel. lettre bi di faa bu nekkee ci commencement moo bi nii lay mel, su nekkee ci digg moo bi nii lay mel, su fekkee dafa nekk nag ci fin bi nii lay mel. xaraf bi ci tege mooy bodd bu nekkee ci commencement lettre bi ci commencement mot bi nii lay mel, su nekkee ci digg bi nii lay mel, su fekkee dafa nekk ci mujj gi nii lay mel. lettre bi ci tege te muy xaaf bu nekkee ci commencement bi nii lay mel, su nekkee ci digg bi nii lay mel, su fekkee nekk na aussi ci fin bi mën naa mel nii. boo xoolee xaaf mën ngaa gis ab téere wala ab texte nga gis xaaf gi am ñaari tomb comme nii, su boobaa faa gu ca nekk rek benn tomb ci kaw lay am comme nii. waaye su fekkee dangaa dikk fekk benn téere mu am xaaf goo xam ne benn tomb ci kaw lay am comme nii, su boobaa faa ya ca nekk yëpp benn tomb ci suuf lay am comme nii. kon danga koy xàmmee bu baax a baax, waaye nag mënuñoo jaxasoo. téere boo gis wala texte boo gis xaaf ya am ñaari tomb ci kaw, faaya benn tomb ci kaw lay am. su fekkee xaaf ga benn tomb ci kaw rek la am comme nii, su boobaa faaya ca nekk yëpp benn tomb ci suuf lay am comme nii. kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax, dañ ko doon leeral rek ñu continuer leçon bi. léegi bu dee lettre bii nii di raa bu nekkee ci commencement mot bi nii lay mel, su nekkee ci digg mot bi nii lay mel, su fekkee dafa nekk it ci fin bi mën naa mel nii. lettre bii di siin bu nekkee ci commencement baat bi nii lay mel, su fekkee dafa nekk nag ci digg bi nii lay mel, su fekkee aussi dafa nekk ci fin bi nii lay mel. kon boo gisee gis nga bi mu nekkee ci digg bi nii la mel, bi mu nekkee ci commencement bi nii la mel, bi mu nekkee ci fin bi nii la mel. lettre bi ci tege te mooy taa bu nekkee ci commencement bi nii lay mel, su nekkee ci digg bi nii lay mel, su fekkee nag dafa nekk ci fin bi mën naa mel nii, mën naa mel aussi nii. lettre bi ci tege te mooy xarfu saal wala saa, moom bu nekkee ci commencement bi nii lay mel, su nekkee ci digg bi nii lay mel, su fekkee dafa nekk ci fin bi aussi nii lay mel, wala boog mën naa mel nii. lettre bi ci tege te mooy xaa bu nekkee ci commencement bi nii lay mel, su fekkee dafa nekk ci digg bi nag mën naa mel nii, su fekkee dafa nekk ci fin bi aussi mën naa mel nii. xaraf bi ci tege te mooy zaal bu nekkee ci commencement bi nii lay mel, su nekkee ci digg bi nii lay mel, su fekkee dafa nekk aussi ci fin bi nii lay mel. bu dee xarfu bi nag di za boo xoolee bu nekkee ci commencement bi nii lay mel, su nekkee ci digg bi nii lay mel, su nekkee aussi ci fin bi nii lay mel. lettre bi ci tege te mooy xayin bu nekkee ci commencement bi nii lay mel, su nekkee ci digg bi nii lay mel, su fekkee nag dafa nekk ci mujj gi mën naa mel nii, mën naa mel aussi nii. xaraf bi ci mujj nag te mooy shin bu fekkee dafa nekk ci commencement mot bi nii lay mel, su nekkee nag dafa nekk ci digg baat bi nii lay mel, su fekkee dafa nekk aussi ci fin bi
mën naa mel nii mën naa mel aussi nii. loolu moo doonoon sunu leçon tey bi, ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon ci beneen jotaay incha allahu rabbi. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërë ngeen jëf.